في كل كأن منظر الأمين مع جميع المرسلين عبد الله. asalaamaaleykum mbokki islam mbokki taalibe yi ku dégg kàddu gi xam ni digal jubati na ana fu mu bàyyeekoo ci xalif général des xaadir xalifa Cheikh Saad bu Chérif Cheikh Naama Haydara fas yéene amal ziar bu mag fële ca Waalo bukki neddu di ci woo njiitu réew mi président de la république Moussa Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak membre gouvernement bépp waaye ñu ngi koy yëgal madame le gouverneur Ndeye Kanar Mbodj di woo préfet bu Louga sous préfet Kër Momar Sarr monsieur le maire Djimbori Ka ñu ngi koy woo ci bis boobu waaye di ci woo Sidi Ka maire bu Seer di ci woo maire bu Mbaan Dembel Dembiru Ka Sidi Ba responsable politique waaye ñu ngi ciy woo Bakal Gelel maire bu Teskere di ci woo njabootu Cheikh Vadal waaye ñu ngi ci woo njabootu Cheikh Saad bu bàyyi kilifa diine yi ak kilifa aada yi incha allahu rabbi le 14 novembre bii ñu dëgmal lay doon fële ca Waalo di ci woo Cheikh Alwali Ndiaye xalifa Bulbul di ci woo Cheikh Amadou Aïssata Ba xalifa Gerte Ardo Thierno Basir Tall ñu ngi koy woo ci bis boobu bu Louga mbokki jullit mbokki taalibe yi bis bu rëy lay doon ci ndigalu xalif général des xaadir Chérif Cheikh Naama Haydara ànd koog waa jamaat nazil tariqatul xaadir مثل جد عبد العزيز حيدر وكل علم عنده وكل ورد عنده كان مثل جد عبد العزيز حيدر يا مرحبا يا مرحبا.